xaw a jafe trop ñu laaj la yow yaay kan est-ce que mën nga présenté wu rek. waaw soxna Khady Mbacke moom Serigne Moustapha moom Serigne Massamba. waaw soxna si yow tey lan moo waral fii sa tànk bi si marché bi fii. sama teewaay tey si marché bi ma jiite mbokki taalibe yi dañoo am sunum réew am kun amoon si moom yaakaar ñu fal ko mu tas suñu yaakaar wor ñu muy président Macky Sall dañoo amoon si moom yaakaar ba fal ko mu tas suñu yaakaar wor ñu loolu mooy sama teewaay tey fii si marché bi. waaw soxna si tey dëkk bi nu mu mel situation dëkk bi yow lan moo si sa xalaat tey. situation dëkk bi ni mu mel metti na lool waaye ñi ngi jóg ngir woote waat jàmm ndax suñum réew jàmm rek la xam ñun jàmm rek la xam sénégalais jàmm rek la xam ñu ngi koy wax pays de la Teranga kon ñu ngi woote waat jàmm ji te jëmmi yàlla tax ñi ngi ciy jiital sunu kilifa yi jiital sëñ Mountakha Tiwaawoon ñëpp rek kilifa diine yëpp beneen bi ci des mooy première chose mooy président Macky Sall moom dañ koo def président mais defuñu ko buur na xam ni du buur yàlla mooy buur yàlla mooy buur. waaw soxna si Olof Ndiaye daane ku la ëpp mënoo ko jëw ku la ëpp mbokk yi autant pour moi mënoo ko jëw yow tey suñu source dégg nañ ne maanaam yow si biir nga ay certaines pressions de la part du régime yoo xam ne doy na waar parce que dans un état démocratique am na ay xew-xew yoo xam ne buñ ko defee doomu aadama rek war nañ ko naqaru est-ce que yow mën nga ñëwaat si daan yooyu nga xam ne teg nañ la ko wala xat-xat yooyu nga xam ne def nañ la ko. waaw man dama nekk sénégalais du ma malien du ma guinéen du ma ivoirien am naa droit lu ma naqari samam réew ma taxaw kaas ko ma taxawoon fi kaas lu ma naqari samam réew depuis boobu ak léegi def na 1 an ay oto di ma topp ay moto di ma topp ñu def ma sur écoute di ma diglu arrêté sama WhatsApp crédit bu ma jënd ñu nangu ko connexion bu ma jënd ñu nangu ko te citoyen waaye laa si réew mi laa dëkk sénégalais laa fii laa dëkk Serigne Moustapha moom Serigne Massamba mooy sama waajur kon am naa droit gis fi lu ma neex ma wax ko waaye am naa droit tamit gis fi lu ma naqari ma wax ko encore une fois président Macky Sall ñoo la fal président nga waaye doo buur yàlla mooy buur te ma lay gëmloo ni nguurug suñu borom gi rek moo dul jeex nguur gu dul nguurug yàlla day jeex na nga jàpp loolu da nga bàyyi néewal gi ngay néewal doole suñu doomi réew bàyyil néewal doole gi ngay néewal doole suñu taalibe yi bàyyil néewal doole gi ngay néewal doole askan wi président Macky Sall encore une fois dañoo sonn si couvre-feu dañoo sonn ci ay masque dañoo sonn ci ñàkk liggéey dañoo sonn ci taalibe yi xiif nan dañoo sonn ci taalibe yi mar nan dañoo sonn ci xaalis amul ci réew mi taalibe yi dañoo soxla lekk dañoo soxla naan dañoo soxla suñu doomi réew yi ñuy rey naqari nañu lool ñaata personne ñoo daanu ci mbir mi ana lan moo ko jar ci àdduna si am réewum jullit ñu ni réew mi réewum jullit la ñaata doomi aadama ñoo ci daanu ci suñu réew mi ñu ngi koy naqarlu bu baax a baax a baax di jaale seeni mbokk di ko mititlu di wax police bu fekkee ni ñooy tiire ci kaw askan wi ñu reculer parce que sonn nañ ñun kilifa yi suñuy taalibe la ñuy rey suñu doom la ñuy rey métti na métti na. bu ñu gisee situation bi par exemple tey si marché bi wala fépp Dakar boobu wala sax si Sénégal te gis nañ ñoom nga xam ne ñoo nekk au devant si marché bi mun nañ wax ne par exemple c'est la population jeune est-ce que loolu amul tey lu muy firndeel au niveau du Sénégal est-ce que newoon ne démocratie bi dafa commencé changer. oui dafa commencé changer parce que nit ñi léegi ñi doon nelaw dañoo yeewu daanuñ ci kaw ñi fi desoon di nelaw ñëpp ànd yeewu ne xefeet di xool ñi doon nelaw ñëpp a yeewu kon démocratie bi fépp fu Macky Sall yaakaar ne dana ko desal ginnaaw non dootul des ginnaaw si kanam rek la deeti jëm ñun dañoo soxla suñu liberté dañoo soxla suñu jàmm dañoo soxla dëgg ci sunum réew dëgg lañ soxla ci réew mi encore une fois dëgg lañ soxla ci sunum réew suñu doomi réew yi ñuy jàpp si lu du dëgg nañ ko bàyyi nanu libéré suñu doomi réew yi nga xam ne dañ leen a jàpp si lu du dëgg du yoon nan libéré suñuy doomi réew yi ñuy jàpp di leen bundoxataal di leen dóor police bi nan bàyyi tiire ci askan wi suñuy fukk ak suñuy juróom la ñuy jël di leen ko faye police bi suñu xaalis la ñuy dajale di leen ko faye nan bàyyi tiire ci kaw askan wi di rey suñuy doom di rey suñuy taalibe sonn nañ ci loolu moo tax xale yëpp jóg Sénégal gépp jóg sonn nan président Macky Sall ñun bu nu wootee jàmm yaa ñu fi war a jiitu parce que ñoo la fi teg président Macky Sall bu nu wootee jàmm yaa ñu fi war a jiitu parce que ñoo la fi teg ñoo la fal mais nga gëmaat ni doo buur doo bunni yàlla mooy buur yàlla mooy bunni
sa nguur gi lu mu yàgg-yàgg day jeex ndegam Senghor moo fi jóge Abdou Diouf jóge fi Abdoulaye Wade jóge fi na nga bàyyi xel ni di nga fi jóge soit nga wàcc nu ngoo wàcc suñu borom dala fiy jëlee na nga bàyyi xel loolu wàccal nu ngoo wàcc suñu borom dala fiy jëlee ah nguurug yàlla gi doo nga du jeex nguurug yàlla gi doo nga du jeex sonn nan suñuy doom sonn nan ci deret ji tuuru ci réew mi te Sénégal xamuñu lii Sénégal xamuñu lii. waaw soxna si macha allah yow njiit nga porteur de voix nga yow tey ban message rek ngay lancé ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk jeunes yi nekk sur le terrain. message bi may lancé jeune Sénégal yi ñu delloo si jàmm ji ñu muñ métti na lool waaye nañ muñ ñu delloo si jàmm ji te xam ni jàmm rek lan xaj ñun jàmm lan xam réew mi réewum lislaam la réewum diine la nan delloo si jàmm ji mais ñii xeex diine ak lislaam tamit nañ ko bàyyi ñii xeex diine di xeex lislaam nañ ko bàyyi ñii xeex sëriñu daara yi di leen jàpp di leen bunduxatal di leen tëj nañ ko bàyyi ñun ay doomi daara lañ lislaam lañ fi nekkal diine lañ fi nekkal alxuraan lañ fi nekkal yonte bi sallallahu alayhi wasallam lañ fi nekkal sunu maam Serigne Touba lañ fi nekkal fu mu mën di dem Serigne Touba lañ fay teewal nan bàyyi diine ji ñuy xeex tañ may réew mi jàmm lañ xam nañ may réew mi jàmm tañ bàyyi deret ji ñuy tuur si réew mi muy Sonko muy ñëpp nan leen may jàmm gis nga nit dëgg ñëpp a ko xam doom joo xam ne nii doomi yoon la ñu tuumaal ko lu du dëgg lu nekk xañ na si doomi yoon di ab jullit ñu tuumaal ko loo xam ne du dëgg lu ne xañ na si ah dossier bi jàpp nan man sama xal ak sama xalaat damaa jàpp ne dañ koo teg waaye dinañ ko yëkkatiwaat ah xale yi sës nañ de buñ ko yëkkatiwaatee xale yi dinañ jóg nañ teg dossier bi si suuf ñun xam nañ dëgg xam nañ yoon nan bàyyi dossier bi mu jeex kenn ku nekk bu sa nguur jeexee da nga wàcc kenn ku ne bu sa nguur jeexee da nga wàcc nan teg dossier bi si suuf ñu woote jàmm si réew mi ñun loolu lan soxla ñun kilifa yëpp sonn nan ci deret yi tuuru sonn nan ci xeex bi xale yëpp sonn nan mercredi ba léegi xale yi lekkuñu naanuñu nelawuñu loolu metti na trop ba si kanamu yàlla. mbokk yi ma leen di fàttali rek ñu ngi doon ànd ak ki nga xam ne kooko nekkoon soxna Khady Mbacké nekk doom ki nga xam ne moom mooy Serigne Moustapha Massamba Mbacké aca ñu koy jaajëfal bu baax a baax rek di ko sant di ko gërëm bu baax a baax